safar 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 gi ñëw na bégal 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 murid bi raw nga jëfal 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 ngërëm li yees na yegal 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 yàlla du jeexal wàcce ko sa tànk yow xanaa doo mer nante ah yaa booy ñu ngi lay nuyuwaat li nga sañ sa rafet na li moom mooy deuxième attaque je rappelle alors gis nga sa frère bi nga xam ne yéen a bokk nday ay baag sànq jël naa ko mu waxaat lii mu wax ni ñu ko jëlee mu seede ay seede yu kawe mu wax sa yaay ni mu la gërëmee wax ni njaboot gi yëpp yow li nga jël ci sa yaay moom kenn am ko ci jël témoignage naka nga ko gis. waaw maa ngi leen nuyu di leen fay di leen ziar xam nga néeg boo gis yàlla am na ku muy jox barke bi boo ko day liggéey rek dangay gont soo gontee rek gis njëriñ bi waaw sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay waaw sama rakk la sama xarit la ñoo bokk ndey ak baay li wax yëpp dëgg la. macha allah sa yaay saa yu ñu ko waxee nga jooy même sànq bi nga solo laaj nañ la ko ñu yëg nga bëgg a jooy mais nga téyewaat sa robo dafa am foo jaar ak sa yaay. sama xarit la. oh ñu la jooy woon. d'accord nañ génn sa yaay nañ génn si sa yaay parce que sa yaay saa yu ñu ko laajee nga jooy te wax dëgg yàlla. sama xarit la dama ko mujjoon jël indi ko dëkk ak moom Dakar ma dëkk ak moom ba mu nelaw sama yaay sama wéttal la sama xarit la man sama jëkkër sama yaay sama doom yi rek laa am ma keneen sama yaay sama xarit la. xanaa kontaan nga de muy taw nit ñi demuñu baas bi ñëpp toog kenn bougé wu xasaay di ñu ngi jàng ba léegi kenn demul yëg nga mbégte. sama xol dafa sedd tey dafa rëy ci man Touba ni mu mel ak ndax Touba ni mu xatee ren nga xam ne foo jógee bala ngaa yegg fi nga jëm sonn nit ñi bàyyi seen lépp ñëw wuy si man barke Serigne Touba dafa rëy ci man sama xol bee sedd waaw dafa rëy ci man trop. donte ren sax nee nga woote woo mi nit ñi wuy si ma sax mais ñëpp a ñëw woote ma mais ñëpp a ñëw man nit ñi mënu ma leen fay bëgg giñ ma bëgg mënu ma leen fay loolu moo tax man aw ma droit def dara loo xam ne da leen naqari mbaa loo xam ne bëgg ñu kontaan sax moo tax ma góorgóorlu def sax lu yem nii mais kon yii sax du ma ci fekk dama noon xaar rek laay soog màggal gi jeex sama jëkkër ju baax ji bëgg lu baax lii bëgg ma bëgg sama sag yéene ma dama déedéet yow soo wàññee soo yokkee li ma daan jox màggal laay doublé jox la ko kon moo bari kon moo am valeur kon moo ma encouragé pour ma solo mais naru ma ko woon sax xaar ko naa doon sol màggal gi jeex mu ne ma loolu du am te man ndigal rek laay wéyee ma defee ci màggal lañ la xamee ci màggal nga célébré ci lu baax nga célébré yow doo artiste doo wéykat teewul saa yu màggal jotee ñëpp xel yi dem ci yow liggéey boobu si lan la nekk. loolu ndimbalu yàlla la ak ndimbalu sëñ Bamba mi nga xam ne dama ko gën bëgg ko sëñ Abdoulaye di sama wasila ma bëgg sëñ Abdoulaye loolu yemale ma ko dara man moom laa gëm mooy sama sëriñ bàyyi soxna Kiné Mbacké man moom rek laay gëm dooma leneen kon ñoom ñoo ma dimbali rek ba tax ma am li parce que boo màggalee màggal gi xat nit ñëpp puus ñëw wuy si la loolu dafa rëy ci man màggale gaamu rek laa am awma leneen pour une dernière fois nit ñi xam ni màggal lekk la sëriñ bi woote xasaayit ak alxuraan waaye tamit sol lu baax ak takk sa or ba si jamaasa boo ko amee ci sant yi la bokk ñuy wax naan Ngoye Fall warul takk or ci màggal ñooñu jot na nga tontu leen ni avance xam nga or ku ko takkul da nga ko amut ndax or jarul fukk jarul juróom ay millions yu bëree bëri lay jar ñi takk or laa wax de te or ak plaque dafa yéex xàmmee bañ naa ko ba du may jënd bijoux lu bëri extérieur man bijoux ko Sénégal yi rek ñoo may jaay te ku ma jaay dugal ko te lu ma takk ren ci kattanu yàlla bu déwénee dama koy aligné waat man li ma yor maa ko moom man sama jëkkër ma dooleel or ku ko takkul da nga koo amut ko am takk ko ndax dafay or day dundal xol or day dundal daf may bégal daa bokk ci li may bégal or ku ko takkul da nga koo amul ku am takk ko màggal da ngay bernde da ngay sañse da ngay maye xaalis man ci loolu laay dox man ay waxu nit ñi lijjantiwu ma xam nga lan laay dund ay doon kee man ay doon kee Sénégal boo siiwee da ngay assumé te man damaa assumé aw ma dara lu ma ferege li may wax Ndella Mbaye mi mën na ko seedeel man ay doon kee laay dund moo ma tax egg si fii man donc boo xasee ba siiw day am ñu la sopp am ñoo xam ne da nga leen déranger ñiy wax merew ma leen de dama leen déranger te mënuñ ci dara te boo jëfuree foog nga wax loolu rek la. démb jël naa la tamit ñu nga ne ma fourchette yi or la bi ma lay jël démb nga ne ma yi or la mais keneen ne buy yu bëri ci réseau yi ñu naan fourchette yi fourchette u Sandaga la nee nañ du ay or. caakirim day am tuuti sungufu or. waaw caakirim ngoy ba si yaa di lekk. day am tuuti sungufu or. d'accord kon nit ñi dañ noppalu ko. xale ya booy dañu wax lan leen basang te jaay géej mais lan leen basang te jaay géej màggal gi moo ko moom. d'accord Ngoye fourchette yi démb laaj naa la nga ne ma or la rumeur yi bëri na ci réseau yi ñi naan ma Diagne est-ce que or la. xoolal lu ñu wax baax na man lijjantiwu ma leen man daal xam naa lu ma takk or lu ma sol or la te fii vaisselle bu fi tege rek valeur la lii daal laa am ci lu may wax man lijjanti ma koy wax ak koy bàyyi wax naa la ay doon kee laay dund
man sama jëkkër ji rek ma ñor leen ñoruma bu sama jëkkër bëggee la reste ma ci noonu Sénégal boo siiwee da ngay assuré boo ko deful dañ lay sonal te man kenn du ma sonal man soutien ngoor su ma ko takkee bu seeree sama teg sànni dara stressé wu ma tax dooy dem ay grand théâtre di takk or wala nga dem ci yeneen xew yi mais yow màggal ak gàmmu rek lañ lay gis sama jëkkër moo bëggul génn te loolu mu bëgg dama ko cee fekk ndax li ma bëgg daf ma cee fekk sama jëkkër moo bëggul kuy génn moo tax man ku ne xam ne du ma génn waaw te góor bu dee li nga bëgg mu defal la ko li mu bëgg dal ko koy defal man du ma génn su ma tukki bu dee mu fenn Père démb def nañ entretien man ak moom ñu waxtaan mu ni ma yow lu la neex moom neex na ko yow lu ko neex moom neex nga ko noonu lañ àndee moo tax suñu ànd bi neex ñun suñu kër ku fa ñëw Ndella mi dafa ñëw weekend daanu ma yéen seen kër gee neex moom lu mu bëgg laa bëgg moom lu mu bëgg laa bëgg man lu ma bëgg moom loolu la bëgg moom bu bëggee caaf bëgg nga caaf waaw te ku ma mere ma mere la ku ma mere mu mere la man ku ma mere sama jëkkër mere la su ma ni kaa diw neexuma sax da lay bàyyi waaw kontaan na man ku bëgg dara sama jëkkër si man nga koy jaare barki Khalifa Ababacar si ma nga ma toj tànku nag ma ne sama xarit yi bàyyeen ngoy est-ce que normal la man ko man ditoo ma ak moom dara dama ko filmé woon dugal ko ne ko joy ngoy lu ma jotee yow ba nga yónnee ma tànku nag nekk te dama ko congelé lool ba muy joxe nag te fekkuma fa Alaaji Malick rek laa gëm du ma waxal nit lu dul dëgg dama ne man bu ma mënee apprécier ku dëkkul ci dëkk bi moom mi dëkk ci dëkk bi dama koy apprécier sama xol day dinañ yegg waaye Papa Skia li muy wax barke Alaaji Malick yokkaat na ci leneen man xam naa ne rek naa sonn torop parce que ay waxam daf may defal xam man dama bëgg Inde man xam nga dama nekkoon Inde li ma nitu fii xam nga Inde laa nekkoon Inde laa yaroo moo tax Papa Skia yi muy wax dafay dugg directement sama xol yaa jërëjëf kontaan nañ ñoo ngi xaar yeneen attaques yi kontaan naa ci jërëjëf merci sóoraale gan yi fii quoi kilifa yi waaw nawet moom lii bu baax Malick Mas ani galo Ma Naam. Nyanya.
Nyanya. Ini. safar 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 gi ñëw na bégal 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 murid bi raw nga jëfal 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 ngërëm ni yees na yegal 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 yàlla du jeexal